salaamaaleykum chers téléspectateurs yu Diama TV comme internet ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak sa télévision mbaa nga yor sa téléphone di ñu seetaan si biir réseaux sociaux yi foo mënti nekk application comme YouTube Facebook ak Instagram fépp ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm j'espère que sama nuyoo fekk na ñëpp si jàmm ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di souhaité waat ñëpp bon mardi tey la mardi aujourd'hui c'est mardi donc démb la woon lundi macha allah ñu ñëw daal di teew defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show comme ni ma leen koy waxee toujours nee naa leen damay am toujours mbégte ak contentement ba saa bu émission bi jotee rek may ñaan yàlla toujours di ma may kattan ak doole ba ma daal di ñëw présenter leen seen émission bi nga xamante ne yéen a ko jël bëggal ko seen mbokk macha allah di woo ko sangoo ko comme ni ma koy waxee toujours ba tax na noonu laay jaar rek nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom tam jël leen seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm waaye ko dugg si dëkk faaw nga nuyoo ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy jaraaf Youssou Ndoye ñu ngi koy ziyaar baax a baax ñu suñu ndey ji réew yi ak suñu saltige yi ñu ngi nuyu saltige yëpp yi nga xamante ne ñu ngi si dëkk yi si dëkk lébu yi nuyu jaraaf yi nekk si dëkku lébu yi aussi nuyu leen ni ñoom ñëpp macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàcc waaye moom tam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla may ko mu àggali ak sagom yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy waxee toujours rek nee naa ku nuyu monsieur le maire di nga nuyu ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk si ginnaaw ñu nekk si maire bi waaye ne damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Seydou Kane maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam moom macha allah dama koo sonal man damaa lakkale nuyu ñëpp rek comme ni ma ko waxee woon démb xam nga lu neex dafa neex waaye balaa dara damay eggali sama nuyoo ndax damaa di tax léegi barke ci bi kenn du man ay ca mi ngi noonu maa ngi nuyu suñu mbokk yëpp waa Mbour ñu ngi leen di nuyu waa Tëngéej waa Bamako waa Guinée Conakry Guinée Bissau extérieur wàcc nañ ba si suuf bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne nag yaa ngi suuf actuellement nuyu leen bu baax a baax jël sa wàcc waaye ñaan la yaa defal la jàmm nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi nee naa ñoom saa su nekk seen xel dafay nekk si ñi nga xamante ne moom mooy télévision yi ñu toog ku nekk ak nga bëgg ku nekk ak ngay seetaan waaye itam damay am mbégte bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun ñu ñaan yàlla képp koo xamante ne nekk na hôpital yàlla na yàlla fëgg sa bopp ba delloo wax da sa kanamu njaboot waaye itam ñi nga xamante ne dañoo feebar di ko doxuwaale di sooxuwaale ndax ku ne xam ne ne jamono gi dafa metti rawatina koor gi ñu jëm dépense yi gën a yokku ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla dafa leen jàmm fëgg seen bopp ñoom ñëpp yàlla bu kenn feebar ñu tëdd yëpp yàlla nañu jóg yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye itam su ma fa jógee daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla caabi féete leen kanam yàlla defal leen jàmm foofu ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko te dina ko def incha allah waaye itam su ma fa jógee nuyu ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak yémane si ñoom yàlla xar leen àjjana ñu réccu li noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kaccigo suñu tante may mën a jaam Abdoulaye Sono ñoom tonton Pape Diouf tonton Mbaye Mbër Papa Aziz ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp bu ñu fàtte kenn macha allah waaye itam ki nga xamante ne muy xale wax dëgg yàlla nekkoon ku bëgg nit nit ku baax nit ku oyofoon sax laay wax nit ku bëgg ku yëg doomu aadama muy Aggi Cissé ñu ngi koy jooy boobu ba léegi te noppeeguñu dañuy ñaan yàlla na eggalee ndawam aljana yàlla na ko fi lu neex lépp fekk foofu si barke Seydina Muhammad lépp lu mu amul woon àdduna yàlla na ko suñu borom may foofu mu tëdd te am nañ yaakaar si moom bu baax a baax suñu borom incha allah dañ koy ñaan toujours rek yàlla na ko yàlla xari aljana te xam naa ne mu si néegu aljana yi wax dëgg yàlla ndax ku baax la kenn rek du juger sa morom waaye ku ko gis ak ni mu meloon rek xam ne borom baax la dañ koy jaalewaat encore une fois ñi nga xamante ne moom mooy papam ak yaayam papa Lunkum ak tante Magu Aan macha allah ñu amoon ko si doom waaye comme ni ñuy wax toujours rek nee naa lépp lu yàlla def rek dafa fekk moo gën kon te ñoom dañ ko dañoo gëm yàlla macha allah yal na leen yàlla dolli xolu muñ waaye tam bu ñu fa jógee nag daal di nuyu bu baax a baax sama yaay Jóob Gaana Tabara nuyu naa ko bu baax jox ko wàcc waayam ñaanal ko yàlla moom tam bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu toog ba fekkee suñuy njariñ nuyu toutes les mamans du monde yaay yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla bu baax a baax li may ñaanal sama yaay loolu laay ñaanal ñeneen yaay ndax ñoom ñëpp ñooñu bokk jur su ko ñu jur donc ñun itam war nañ di góorgóorlu bu baax a baax di dimbali suñuy yaay te bañ leen teg ay coono àdduna ñoom xam nañ bu baax li ma leen di wax macha allah dañuy ñaan rek yal na yàlla jubal ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen émission Mayna Show la des fois damay dugg
xaw a bëri wax des fois ma dugg si kër yi des fois ma dugg si hôpital li fay am des fois ma dugg si koor gi waaye nag actualité bi nag mooy koor gi. kooru ren gii ay waay man rek xam naa nag bi ma yàlla doon xaar xam nga man ku ma gis yaakaar du ma woon pourtant may jékki di woon de safur laa may jékki di woon kooru daaw ak kooru daaw jéeg daaw ak daawaati jéeg ak daaw dafa fekkoon ma toll woon situation ba mënuma woon woor waaye bii yàlla dimbali na ma ba macha allah tabaarkalla dara jotu ma mën naa woor waaye loolu moom war nañ ko xoolaat man rek di day waar ba tax na rek dañuy daal di nuyuwaat bu baax a baax encore une fois waa Wakaam yëpp ndax fii lañu yeewoo juddoo fi yaroo fi màggee fi amuñu dul Wakaam wax dëgg yàlla nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk yëpp muy xale mag ak ndaw quartier yëpp dugg nañ fa ziar leen jox leen seen wàccuwaay waaye nag rawatina comme ni ma ko waxee woon démb nee naa leen temps yi jalooree xew temps yi noir blanc moo xew saa ma solee noir blanc courant ba coupé j'espère que tey courant di coupé tey nag ma may ba pare émission mi ngi noonu ba tax na ñu ngi nuyu baax a baax waa jaloore ñoom ñi nga xamante ne tubaarkàlla macha allah ñoo fi joué final bi daal di koy jël 30 ans de carrière ñu am benn coupe yàlla baax na su ma leen di tooñ su ma leen tooñ ne leen 30 ans benn coupe ñu ne ma garaawul loolu am nañ de sant yàlla waaye loolu la ñuy ñaan comme fen def nañ ko ci fair play joué ko ci jàmm alhamdulilah comme ni ma ko waxee woon démb nee naa leen coupe bu jaloore suñu coupe la ku bu taklu la papa laay wax ci wax ju rafet nee na jaloore joué na ak ASC jàkkaarloo teewul ñu dóor ñu jaloore ak jàkkaarloo benn la ndax ku ne xam na ne yàgg nañoo ànd ci ay guerre waaw kay ku ne xam na ne jaloore ak jàkkaarloo yàgg nañoo ànd ci ay guerre voilà ñoo ko def ñoom ñuy fekk jéggi tali di dem fu sori ay ca bi ngi noonu ñu leen di ñuy ñoom ñëpp macha allah comme ni leen ko defee woon démb nee naa leen démb émission bi ñoom laa ko may waaye itam dañ maa defal lu am solo macha allah comme ni ma koy waxee toujours nee naa nit bu yëkkatee ñaar téeméeram jox la ko si ñaxam mbaa mu yëkkati juróom jox la ko si ñaxam sant ko bu baax a baax macha allah ndaxte démb dañ maa teral wax dëgg yàlla damaa rus sax damaa mujjee rus damaa mujjee rus waaw borom 4444 bi nag jox naa ko li ngeen ma jox wàllam jox naa ko mu leen di remercier jox naa ko ñett yu kii yi ñett yu naka sax rouge la wala orange yow yow danga la ngay tudd kii rouge la wala orange mais daal jox naa ko ñett yi ma joxoon donc si 4444 bi kese la macha allah donc comme ni nga ko waxee dafa neex nit ki la yëg rek ba yëkkati alalam jox la rek loolu kenn mënu ko naatable wax dëgg yàlla ñu leen di remercier bu baax a baax ASC Jaloore nee naa tey damaa génnaat nii defaat ASC Jaloore tey teg ak ñoom saison bi nga xamante ne moom mooy saison divertissement musique ndax ku ne xam ne ne à partir de tey incha allah su may ñëwaat damay ñëwaat ak anamu weeru koor bàyyi yëpp ibaadugu di jàllaabiwu di rob bu di garaamu bo ëpp na ay ca bi ngi noonu ba tax na damay nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak man si biir émission bi muy samay sponsor yi Daaru Xuddoos cosmétique 3X kenn du moom si mim réew waaye itam Nafika borom jamal accessoire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar moom tam di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal jàmm waaye nag mën ngeen participer comme ni ma ko waxee toujours à tout moment ndaxte li ñuy maye ba léegi mi ngi fi am naa fi ay yëri koor yu may maye donc am naa fi aussi takkaay bu may maye waaye takkaay yi dama ko bëggoon may kenn si joueur jaloore yi kenn koo xamante ne kenn ku bëgg a may yaayam man maa jël yaayam décoré ko donc comme dañ ma décoré démb tey damay décoré benn yaayu joueur damay xaar benn joueur bu dugg woote ma xam ne moom la mu daal di daw léegi ñëw ma jox ko li mu daal di koy jox yaayam béggalee ko si li nga xamante ne moom mooy si marché bi macha allah comme ni ma leen ko waxee nee naa leen table bi li ma fiy maye bëri na waaye itam am naa fi ay yére koor yoo xamante ne sa jàllaa bi yu baax la ànd ak sa kol mën na julli mën na génn parce que weeru koor moom ku ne xam na ne yére olof ba keroog fin ba yàlla nañ si dugg si jàmm génn si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais numéro téléphone baa nga seen bas écran ma ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone yi mais balaa may dem fenn damay daw léegi jàll régie mu daal di may jox samay sponsor 3X
boobu mooy 3x 3x nag mu ngi nii comme ni ma leen ko waxee woon nee naa leen benn warga baaxul dee leen utiliser warga yu baax te warga bu baax bi moom mooy 3x képp koo xamante ne rek yaa ngi préparé wala teg sa attaaya wala yaa ngi pare attaaya nee naa la dawal nga dem xool ji li nga xamante ne moom mooy 3x ndax mooy warga bi bii baax warga bi nga xamante ne moom la ñëpp di wër warga boo xamante ne nee naa la dafay cawar da lay jox cawarte daf lay jox cawarte bu baax a baax moom 3x donc yéen ñi nga xamante ne yéen suivre daw leen ngeen daal di uti ji ko moo nekk nii bii mooy 3x sama caméraman bi xëccal ma ko waa régie sama jinne régie maan yi la santé de la toux ayca mu ngi nii bii mooy 3x képp ku si bëgg nag nee naa la mën nga dem foofu si cinéma Wakaam wala nga dem si yenn boutique yi nga xamante ne mu ngi sa koñ yow mi nekk Yëmbal yow mi nekk Grand Dakar yow mi nekk Parcelles yow mi nekk Kër Massar yow mi nekk foo mënti nekk rek dawal nga laajte warga 3x ndax ku ne xam na ne 3x dafa baax warga boo xamante ne la doo sonn boo koy suukar saf na tuuti suukar ngay def bu la neexee def liitaru ndox def benn warga def benn bekk suukar teewul dafay saf maa wax loolu xanaa du maa ko sañ ayca bi ngi noonu 78 la 116 82 38 encore une fois ku ko bëgg mën nga woote si numéro bi may paree joxe après ci kanam suñu duggaatee dinaa jox numéro téléphone yi mais daal loolu lañ si mënti xam daw leen jëli 3x pour ñi nga xamante ne ñu ngi nekk Wakaam fii fële sa cinéma Wakaam la boo leen demee cinéma Wakaam grossiste bi xam ngeen cinéma Wakaam benn grossiste moo fa am boo leen fa demee rek ngeen laaj ko 3x tonton Ibrahima mi foofu ak booy boo leen demee ngeen laaj ko 3x bi rek ñu jox leen ko ngeen daal di defante ak moom lu baax macha allah daw leen daaw ngeen jëli ji 3x bi ku ko ñam di doo too ko bàyyee ci ndax toujours danga koy faral di demander xam naa loolu ndax man daaw mën naa attaaya lee tax may naan attaaya ayca Régis bu baaxee rek nga jox ma foofu ba li nga xamante ne moom mooy man jaamu dala ma instant waa Jalooré dañoo nekk ci benn programme boo xamante ne dañoo demoon ci colonel bi nekk foofu sa Mamel pour sargali ko ndax moom itam dégg naa jàppale na leen macha allah ci li nga xamante ne mooy doon def ñu ngi koy wax merci beaucoup ayca mu ngi noonu Régis bu baaxee rek ma daal di daw jëli ji benn way ma dem jëli ji Pamagien ndaxte doole yamul Pamagien nga may jox ma dem jëli ko may ko képp koo xamante ne actuellement yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk ay ka jël leen ñu dem jëli ko ñëwaat. kooku nekkoon Pamagien mu way lu am solo gis nga yaay ju baax jar naa daw ba dee. waaye itam baay bu baax jar naa daw ba dee macha allah mu ngi noonu dañ koy may képp koo xamante ne jigéen nga ñu jox la ko bu baax a baax jox ko tamit suñu grande sœur yi ak suñu petite sœur yi suñu grand frère yi ñoom ñëpp ak petit frère yi jox nañ ko ñëpp macha allah ndaxte dafay lu am solo parce que il est en train d'expliquer que ni bu sa yaay baaxee. non laisse tomber mi ngi noonu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Pama waaye itam maa ngi nuyu bu baax a baax sama yaay jooju nga xamante ne mu ngi ba France Adja Yandaya Diagne nekkoon fii nga xamante ne moom mooy cité Batrin léegi yàlla dafa def mu daal di dem fële sa bitim réew ndax foofu la dëkk sax des fois dafay faral di ñëw nii di kii nii rek ci Sénégal rek waaye moom daanaka fa la dëkk Adja Yandaya Diagne maa ngi koy nuyu baax a baax nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek actuellement ñu ngi toog jàkkaarloo seen télé di ngi seetaan waaye maa ngi nuyu baax a baax waa cité avion mention spéciale ñoom dañoo spécial dañoo bëgg émission bi macha allah ndax dañ koy suivre waaye te maa ngi nuyu Amdi Moustapha Thiam borom OTV maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar moom Amdi Moustapha ndax moom tam wax dëgg yàlla amul morom kenn la moom Amdi Moustapha ndaxte nit ki ngeen bokk di liggéey des fois mu envoyé message encouragé la et tout dafay am solo donc maa ngi koy remercier si loolu baax a baax waaye tam damay nuyu baax a baax Mbaye Style borom marché Wakaam Mbaye mi nga xamante ne xale la bëgg lu muy def am na jom am na fit am na fulla ak fayda ndax fulla ak fayda mooy lépp boo def dara te amoo sa fulla ak fayda doo sa am dara donc ñii dañoo demoon finalu ji def fulla ak fayda yàlla def ñu daal di am ndam waaye tamit ku football ku ne rek def nga fulla ak fayda ASC Guy Sor ASC Léona ASC Jàkkaarloo ASC Mérina
dëkkandoo fépp rek foo xamante ne équipe ba nga fa rek macha allah def nañ bàyyi nañ seen waar def la nga xamante ne moom la ñu mën waaye yàlla bu ne lii la rek loolu la kenn mënu si dara donc dañ leen di félicité ñun ñëpp wakaam gépp a ngi leen di félicité waa Jalaware ndax li ngeen def macha allah rëy na 30 ans lan lañ ma waxoon sax 30 ans après 30 ans ngay football ay ñoo mën a muñ te mën a xaar 30 ans ngay football mu doo gañe coupe waaye li tam est-ce que am na tamit doy na wax de jàkkaarloo tam coupe yëpp moo ko ramasse tamit yéen tam boo leen jekkoo di leen baale mi ngi noonu maa ngi nuyu waa Taklu yëpp macha allah nuyu joueur yëpp joueur ASC jàkkaarloo yëpp nuyu naa leen bu baax a baax nuyu Touré nuyu ñoom Ibou Gueye ñoom Mame Mbaye Beuz ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax nuyu waa Taklu teg ko si loxo Papa Laay ndax moom ku ne xam na ne presque chef de quartier la Taklu ndaxte lu fa xew rek moom moo say dox lu am moo say dox ba lépp li nga xamante ne rek bëgg nañ ko rek mu daal di am waaye damay nuyu Babou Ndoye Babou Ndoye bu Al Amin maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam nuyu waa cité El Hadji Malick du ma ñuy fàtte benn yoon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah yéen a ngi toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan faale bu ndaw ziar naa la bu baax a baax moom macha allah dafa bëgg émission bi saa bu commencé buy seetaan damay envoyé wala ay message en même temps sama téléphone maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye itam maa ngi nuyu président bu baax a baax président Yamar Bathily nuyu aussi président ba li nga xamante ne moom mooy tonton Doundooy macha allah ay président yu am fulla lañu am jom am fayda waaye itam boole si personnalité boole si aussi ak mën a dalalaate macha allah ñoom kenn du ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu aussi Pape Babou Pape Babou tam ñu ngi koy nuyu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne yëpp ñoo nekk ay dirigeant si équipe yi nee naa démb ak tey ay équipe ba xew équipe ba xew wax dëgg yàlla nangul leen ñu ko ndaxte nawetaan bi dafa neexoon na macha allah dañuy ñaan rek bi di ñëw dàq ak zéro violence zéro xeex zéro xuloo zéro jàppante zéro arewante zéro xaarni xeer zéro mën na nekk ay ca 78 la 116 82 38 pour yow mi bëgg a dugg mën nga jaare foofu maa ngi nuyu waa Yoof Tata Ngoos maa ngi lay ziar bu baax a baax di la kontaane ndax nee naa la yow kenn du yow si mim réew ndaxte waa Yoof dañoo jël émission bi bëgg ko jël émission bi diwoo ko waaye ñoom ñëpp maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye ñoom waa Yoof waaye itam waa Ngor ziar naa leen nuyu fa sama yaay maamu xale yi sama yaay mère soxna Tine maa ngi koy nuyu wala ta ami nuyu ñoom bàjjen grand-mère ak bàjjen maa xadi madame Thiombane maa ngi koy ziar baax a baax chéri Ablaye ayca sans plus tarder bëgguma tey wax bi bëri ndax démb damaa wax ba xottaku démb damaa wax ba Doudou Gueye ne man ay Doudou Gueye dafa ma yab su ma ñëwee naa wax li ma Doudou Gueye wax donc dañ dem léegi régie dem ñu joxaat ñu beneen clip ñu jël ko may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk ñu jëli talent nee naa xale yi dañoo mën a tooñ xale yi dañoo mën a yëngal xale yi dañoo mën a yëngalaate donc jeune talent ko toll ni Kéba Seck mat la papa mat la maam nga nekkaan jeune talent ëpp na mais di man ñoom la mi ngi noonu man wax naa papa ñoom ñoo waxul papa ay ca bi ngi noonu ñu ngi jaajëfal bu baax a baax moom tam comme li ñuy wax toujours rek liggéey rek am solo loo nekk lu ne rek boo ko gëmee suñu borom daf lay daal di dimbali ba tax na ku ne la nga ne góorgóorlu sa ndax nga daal di mën a am la nga xamante ne moom la say morom am des fois nga gis ndeysaan ku yor këram mbaa mu yor otoom mbaa mu yor dara nga naa ay yow man bëgg naa comme lii te jugoo il faut ngeen dem di nañ ko lañ koy waxee di tenter chance boo tëddee sa kër kese des fois ma dégg ñu ne wërsëg loo war a am même boo tëddoon di nelaw sax daf la fay fekk man nag dama xamul boobu ban genre wolof la mais loo war a am tam bu fekkee génn mooy tax nga am ko nga tëdd di nelaw est-ce que dina la fa fekk donc ku jóg rek ku xëy rek baye boo jógal nga daal di dem uti loo am mën nga génn sax di am loo doxi dageex la ngay dageel mu defal la mu lay defal loolu yëpp yokkute la donc dañuy wax rek képp koo xamante ne jeune nga de jéemal teel a yeewu ubbi say fenêtre mag yi dañ ko daan ubbi say buntu man moom damay yeewu yóbbu xale yi ñu jàngi après ma ñëw tëddaat lu xam ne ban heure laa yeewu kenn xamul lii lan la waaye daal loo si mënti dégg man damay jóg di kii nag damay jóg su ma jógee nag dinaa am lu ma di jënti balaa may tëdd jiwaat donc baax na même booy jógee di tëddaat sax baax na noonu sax a gën nga tëdd continuellement ñeneen dañuy tëdd di nelaw suba si ba 14h wala ba 15h ngay door a yeewu loolu li nga war a am bu ñëwee ba sa buntu kër génnoo noo koy jotee waaye arrêté leen tamit mi ngi noonu ñu ngi jaajëfal ñëpp rek encore une fois waaye itam dafa am lu am solo loo xamante ne am na fi fan yëpp ñu ngi gis dëkk bi nu mu xawee tàng toujours ma wax ko nee naa leen il faut que ñuy bàyyi xel bu baax a baax
li ma bëgg a wax il faut ma toog doog ko wax su ma paree su may jógaat ma jógaat mais lii dama si jàpp sama fulla il faut ma toog ndax ngeen dégg li may wax boo mënee may clim bi foofu temps dafa tàng koor gi mi ngi ñëw moo tax merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax maa ngi lay jaajëfal bu wér macha allah yéen seetaan leen rek di ma envoyé message yi di ma ko envoyé mi ngi noonu yàlla baax na ayca mu ngi noonu comme ni ma ko waxee woon sànq nee naa leen adduna bi temps yi dafa jaxasoo dafa jaxasoo ku ne rek am na loo xamante ne yaa ngi koy daw ñenn ñi ñu ngi jóge Sénégal di dem naan damay dem dëkku sàngam wala nga jékki-jékki dugg TikTok dégg sëriñ bu ne la jëlal say doom boo leen mënee génnee Dakar Sénégal nga génnee leen ñi ngi ne déedéet jëlal sa njaboot boo leen mënee yóbbu wala say doom boo leen mënee yóbbu ku si nekk defe naa ne ku si nekk sa magum bopp nga pour le moment am na ñoo xamante ne ay magu jëmm lañ wax dëgg yàlla bëgg nit ki bu mu la jaral nga teele sa bakken des fois mu gis ay situ yoo xamante ne man damay waaru dana naan kii jaral na ma sama bakken mais kooku sa bakken boobu boo ko jaayee mbaa bu toogee di nga ko fekkee doo ko fekkee donc nañ leen bàyyi xel bu baax a baax comme ni ma ko waxee keroog ne woon naa ne un jour fii ñun ay jeunes lañ nekk xale am yoon am njaboot bu ñu amul njaboot am nañ doom bu ñu amul ñoo xamante ne mën nañ nekk ak ñoom comme genre nga am jëkkër wala amoo jëkkër ñii am nañ doom wala ñii amuñu doom nga am famille yow déjà famille rek dara la nga am ko manifestation am nga daw jóg dem ñu jàpp la si wala ñu gaañ la si yaay perte ak sa waa kër vraiment dëgg nag du neex dëgg du neex des fois nga wax ñu ne li nga wax wala waroo ko woon wax mais dangay wax finalement dangay dem ba dangay xaw a ragal mais soo kii laa dégg sànq mu ne ragal baaxul daf lay tëj donc bàyyi leen ragal bi di leen wax ak nit ñi dëgg di leen waxante ak xale yi dëgg man tey duma bëgg sama manifestation fees mbaa ma bëgg su may dem ànd ak adir ñu bëri ba tax ma leen di fen déedéet waxal dëgg bi li am wax ko mais daal boo leen bëggee dégg-dëgg nee naa leen ñun dañoo am avenir ëllëg bëgg am njaboot ëllëg bëgg fonder famille ëllëg bëgg am kër ëllëg am sa oto nekk sa kër aisément dimbali sa yaay yóbbu ko fi nga ko war a yóbbu defal ko li nga ko bëgg defal loolu nag boo ko bëggee def loolu yëpp nga boole ko bëgg ko def il faut nga ànd ak sa xel nit day ànd ak xelam man de Gueye wax dëgg yàlla manifestation génnalu ma yónneew ma sant yàlla ñun suñ kër amul ñuy dem yooyu mais am na ñoo xamante ne tey manifestation bu amee seen waa kër duñu toog duñu taxaw ñu ngi si fitna ndax ñu ngi xalaat ne seen doom yi dem nañ wala seen rakk yi dem nañ wala seen mag yi dem nañ jaru ko ndax ñi ngeen di xeexal bu ñu toogee suba duñ leen xam duñ xam sax ne yow yaa nekkoon di xeex wala yaa nekkoon di xuloo bien vrai que sa réew mu nekk si condition yu baax gën na waaye comme dañ ko teg si ay loxo fu mu nekk nii nañ fexe ndànk rek naxante maslaa rek naxante mën na indi lu nekk donc bu ñu ko bëggee defee ak doole du dem dañuy defee ak doole lor suñuy wayjur mbaa ngi lor suñuy rakk mbaa ngi lor suñuy mag mbaa ngi lor suñuy doom gendarmerie bi keroog xale yi dañ fi bëri seen yaay yi papa yi ñoom duñu jóg parce que nee nañ comme mën lañu seen doom yi dara wax nañ leen bu leen dem ñu ne dañuy dem bu ñu leen jàppee kenn du bouger mètre mburóom ma la sax noonu laay def boo dem nga ne ma dangay dem nga dem ñu jàpp la diggante sa bopp mais fii boo ñëwee gendarmerie bi yaay kese ngay gis ñooy sonn yaay ngay gis ñu boot seeni doom di waaxu di ñax ñëw si buntu gendarmerie taxaw di jooy loolu pour lan ngay wàccee sa yaay ngay tax sa yaay dem si buntu gendarmerie ñu koy gëdd di ko naan jugal fii ay mais jugaleen fii su ma leen fekkee dama leen dóor wala su ma leen fekkee dama leen def nangam ci seeni yaay loolu ngeen teg ko seeni yaay ndax lan nit te yaay a gën a foor loo gis ñetti yoon lañ ko wax balaa ñuy wax papa donc il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si suñuy doxalin bàyyi xel bu baax a baax si li ñuy def àdduna bu mu leen jaral yenn yi wala bëgg changer dara bu mu leen jaral yenn yi bàyyi leen seen xel que si na yéen da ngeen am avenir ñeneen nekk seen loxo ku ne si wërsëgam si loxo nit la koy jaale donc bu ko yàlla defoon tey ñu jaale ko sa loxo loolu dal la noo koy dimbalee du am donc bàyyi leen xel bu baax a baax man de wax dëgg yàlla xeexaluma Sonko xeexaluma président xeexaluma ñàkkale xeexaluma kii sama bopp laay xeexal mooy lan dama bëgg sama jaamu njaboot sama jaamu yaay ak sama jaamu papa naa toog sama kër gérer li may gérer bu ñu wootee xeex kenn génnul kenn du sànni lacrymogène bu ñu wootee xeex kenn génnul kenn du rey kenn mbaa ñu dóor kenn bal nañu toog suñuy kër yi ngir yàlla dimbali suñuy yaay yi sonn nañ doo gis papa yi doo leen gis de yaay yi kese ngay gis ñu yagar man duma wàccee sama yaay si lii am na xeexaluma kenn man xanaa ñu ngi dóor sa yaay wala sa yaay ngi histoire wala nang nga daw reyante futtaku defal la neex ba ñu yóbbu la gendarmerie loolu moom jaral na ma ko waaye di si xeex ay nit
jamais de la vie moi j'aime ma kii parce que lii boo nekkee moom am jàmm am salaam gis sa famille si jàmm santal yàlla leneen bàyyi xel ñun ay xale lañu dañoo am avenir de barkiiruñ ci bi man de xeexi jiw ma sànni ma xeer yoo néew ma néew ma kenn demal xeexi néew ma kenn faralal kii sa carte yaa ko moom sa réew boo ko bëggee changer da nga koy changer sa réew boo ko bëggee changer da nga koy changer donc du nii lañ koy changer du nii lañ ko mën a defee pour changer réew mi changer réew boo xamante ne ay bakken dañuy rot ay nit dañ siy lañ leen siy gaañ ñeneen ñi dañ siy sonn ñeneen ñi dañ fiy jógee lu ne dal leen donc nañ bàyyi xel bu baax a baax ay waay xale yi àndalee nax dal ñu dem jox ma foofu beneen ñu daal dem ñu may képp koo xamante ne yaa ngi seetaan may naa show la divertissement la mais des fois il faut que am yu siy dugg ndax ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Oumy Gueye noonu lañ koy woowee macha allah moom itam nee naa la toujours rek dafay génne lu am solo saa bu waxee rek ku ne gis boppam wax dëgg yàlla des fois ndeysaan nga wax ak nit WhatsApp nga jël sa téléphone waxtaan ak nit nga jël li mu waxtaan estati ko. ñëpp di ko vu te ba pare boo koy estati yow da ngay silence ki nga xamante ne moom ngay estati ñuy nga silence ka ba pare dugg si estati bi dugal li mu wax yëpp nag ñëpp jot loo xamal sa moroom dugg TikTok baa nga dugg Facebook baa nga dugg YouTube fu ne nga dugg fa taxaw diw maa ko xamal lii maa ko xamal la yow li ñu xamal ñu ngi toog ne bat ànd ak moom mais yow yàkkam ci woo lu xamal nit ki rek daw nga partager estati yi ay ñi mel ni man arrêté leen arrêté leen yoonu kenn newul si en tout cas daal booy waxal lu important yoonu kenn newul si kenn man li may def yow mii sa yoo nekku si su ma defoon yaramu neen sa yoo nekku si xam naa duñ ko def mi ngi noonu mënuñu ko dafa am ñoo xam te ne maa ñoom yam dañuy xëy di kaa suba matin midi soir dañuy tëdd di nelaw sax di kaa te duñ xam ne ñoo ngi kaa lii nañ ko arrêté ëpp na macha allah kooku nga xamante ne moom mooy OMG ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar gëj nañ ko gis nag il faut nga daal di génnaat ndaxte saa bu yëngoo rek nga génn waaye itam yaa ngi si biir yaa ngi dégg ñu naan ay naxaatee ay yooyu noonu waykat yi dañuy wax mais ñun dafa mel ne ñun duñu déglu buñ doon déglu duñu naxee si dara nit day ñëw ne la voilà man maay diw am naa lii am naa lële mën naa la jàppale si lii mën naa la jàppale si lii su ma faloo naa defal lii voilà nga topp si di rey sa bopp bu ñu faloo keroog nga leen di gëj a dégg doo leen ngi téléphone doo leen message ba ñu tontu la duñ la woo say wax sax duñ ko bëgg a dégg parce que lan yaa fi nekkoon di histoire di xeex di xuloo ndax moom nañu arrêté te bàyyi coow li wàññi coow li bëggal suñu bopp jàmm. damay faral di dégg benn wax mag ñi di ko wax souvent nee nañ borom cax du bëri ak borom baatu nee na xam nga nu ñu ko waxee noonu fii ñëpp macha allah ñëpp dañoo takk cax man takk naa cax mais sama cax bi ma takk du ma ko wane kay takk na caxam du ko wane lépp rek moo des si moo koy def sénégalais yi wàccee leen seen bopp ngeen bàyyi xiiroo beeg ngaa bés bu defante jotee ana sama carte d'identité sax bés bu defoon dëggatee nii ngeen di def nii xool leen man da gis ngeen nii yéen a ko moom kenn du leen dab naa leen boo leen demee boo leen voté lii boo leen ñëwee dinaa leen dóor déedéet yaa moom sa carte bés bu jotee nga jël sa carte dem faji sa soxla baa nga jël sa carte dem sa carte rek mën na faj li la metti donc jarul xuloo jarul xeex jarul rayante ba mu jaral tey ji sa yaay di sonn papa yi moom wax dëgg yàlla li ngeen def man ànd naa si yéen parce que doom day dégg ba sa papa waxee bàyyi ba sa yaay waxee bàyyi mais topp rek àdduna bi rek di daaw rek ñu naan diwa nga fële am na taal keroog benn jour dañ ñëw fa ba côté fii waa Wakaam xeexuñu xulooñu ma loolu ma ne seeni mbir dëkk bi li muy yëngu yëpp Wakaam dara amu fi tous dañuy ñaan yàlla na continuer yàlla bu fi dara am nañuy dégg rek feneen rek waaye nañ leen di dégg si jàmm mais Wakaam moom macha allah am na ko def estati keroog nee na waa Wakaam léegi dañoo seen da leen jaaxal parce que dañoo yeewu kenn mënatu leen nax si dara nga nit bu ñu leen nax di la naxaat bu yàggee faaw nga ubbi toog nag waxtaan naa sa njegenaay de génn ak sa conscience tranquille ñun macha allah tabarkalla kenn dootuñu nax dañoo yeewu léegi xeexatuñu ndax kenn xulootuñu ndax kenn moo noonu dañoo sonn barki yuriti bi dañoo sonn Aïcha Régis
bu baaxee rek nga joxaat ma foofu beneen clip en attendant parce que tey dama ko bëgg a def kii rek xam nga xaw ko kii parce que man dañuy préparer koor gi te man tam damay dem préparer koor gi Alseyni Alseyni Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom suñu gardien boobu nga xamante ne moo nekk équipe nationale bi Cheikeur moom macha allah tabarkalla moom itam fierté Wakaam la ndax fii nee naa doomu Wakaam yi ñu ngi fu ne macha allah di def lu baax. fu ñu ne rek lu baax lañ fa nekkee fu ñu ne lu baax lañ lañ xamee donc dañ koy nuyuwaale bu baax a baax moom tam njaayeen bu ragal koor la li ma wax yëpp du ma leen ko expliquer dama koy baal mais dañuy dem régi léegi rek ñu daal di jële ji suñu beneen clip ñëwaat en attendant ma waxaat wax waa ñii waa champion de la zone de la Wakaam de la 2022 et 2023 ay ka jox ma clip bi ñu dem jëli ko ñëwaat xew mu ngi nii ku nekkax sa bés bés année bu nekkax li si xew macha allah saa su nekkax li si xew bu tayee ñu ne may naa moo xew bu subaa ñu ne këlee xew bu ginnaaw subaa ñu ne këlee xew noonu la demee rek yéen a xew moo tax ñu jàppale leen si di ngeen si xew-xew bi macha allah waaye nag bu ñu waree nag incha allah après koor gi incha allah jaloor yi dina wàcc après koor gi incha allah ba tax na ñu ngi leen di nuyuwaat ñoom tam bu baax a baax joueur yëpp fu ñu mënti nekk rek jàppale ne jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen nuyu di leen sargal bu baax a baax ndax nee naa leen fu ne rek macha allah waaye woote na fa fu ne waaye félicité nañ leen Facebook bi WhatsApp bi fépp macha allah gis naa sax ñoo xamante ne bokk leen quartier dañuy statut di leen félicité macha allah mu nekk lu rafet wax dëgg yàlla waa taglu aussi même chose. comme ni ma ko waxee toujours nee naa benn équipe démérité wul yàlla moo ne déet rek noonu la demee des fois nga dem entraîné bay bëgg a dee nekk équipe bu nganda nga ñëw bu joué ñoomin biram wala ñoomin xale ndawaan nga dóor la doo xam sax li lay dóor lan la mu ngi noonu donc nag noonu la fa demee dañ leen koy nangul bu baax a baax di leen félicité waat waaye itam di nuyu Mohamed Seyni Ahmed Seyni ñu ngi koy nuyu baax a baax Seck président ñu ngi lay nuyu baax a baax président bu ASC Jalooré macha allah ndax nee naa la man di ma defal démb yàlla xam ne dafa sedd sama xol yàlla xam na ko wóor na yàlla dama kontaan nee naa leen démb da ngeen ma teral tey faaw ma delloo leen njukkal démb dama leen delloo njukkal te yéen delloo ma njukkal kon tey il faut ma delloowaat leen njukkal macha allah comme ni ma ko waxee rek lépp li ngeen bëgg rek si weer bii parce que su ma waxee li ngeen bëgg beneen année bi il faut ñu bàyyi ñun ñu jëlaat beneen waaw année bi si topp ñu ñooy jël donc année bi si topp bu ñu jëlee bi si toppaat ñu jël bi si toppaat ñu jël bi si toppaat waat après ngeen jël mais ku nekk daal ñaan nga yàlla am comme coupe yi jàkkaarloo am 43 coupe c'est tout affaire bu garaaw imagine 43 coupe waxoon naa leen ko démb te dinaa leen ko waxaat bàyyi leen si xel bés bi ñuy def zone 5 feetu zone 5 ñu ne ku gagné coupe ku su ëppale coupe xaar bi fi nekk yaa koy jël kon ñun duñu am dara yaakaar looy ramasser lépp yóbbu 43 coupe félicitations à vous macha allah laf cat yéen a mën parce que ku mën rek mooy def loolu ngi ci des yéenay grande équipe am na Doudou Gueye woote na fi démb wax ko mais c'est vrai yéenay grande équipe bi nga xamante ne mooy équipe bu mag a mag bi fii si Wakaam yéen la waa jàkkaarloo donc démérité wu leen ba pare aussi joué ngeen macha allah bés boobu dafa nekkul woon seen bés loolu kese la mais macha allah defoon ngeen lépp li war waaye itam bu leen fàtte 43 coupe Wakaam yëpp yéen a ko ramassé may lañu ñun waa ASC Guy Sool ñu jëlaat yeneen ñeenta ASC Jalooré jëlaat yeneen ñaar ASC Léona jël benn sax au moins jàppoo ñoom Mérina moom macha allah Ablaye Gueye président bi maa ngi koy nuyu moom tam baax a baax c'était avion tam ASC bi maa ngi koy nuyu maa leen di nuyu ñoom ñëpp nuyu président bi président Ablaye Mbaye nuyu waale seen président yi nga xamante ne yëpp actuellement ñoo fa toog nuyu leen bu baax a baax delloo leen njukkal bu baax a baax macha allah ayca régie bu baaxee xam naa ndeysaan camp baa ngay toj camp ba ma ngay toj ndax instant waa Jalooré lañ fa di seeni sabar ak seeni kii macha allah ay yéen doxal leen rek ñu dem régie léegi rek bu baaxee ñu joxaam beneen clip parce que il est 18h06 baa ngi jox ma sama warga bi 3x bi ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat. kooku 3x la moom tam macha allah mu nekk warga bu neex warga bu neexaay bi jéggi na dayoo mu ngi nii warga bii la booy demee si boutique yi dee leen laajte 3x waa Jalooré laay waxal waa Jalooré bëgg naa bés ni ki tey à partir d'aujourd'hui dee leen commandé warga 3x ngeen di ko naan
ah seen mën-mën day gën a yokk macha allah coupe di gën a bëri comme da ngeen bëgg njaboot yi barkeel ah njaboot gi juraat mais balaa muy jur il faut ngeen may ñeneen ñu ñam ba pare tamit ah du dëgg mi ngi noonu ah ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom waa 3X ñu leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp ah di nuyu Boy di nuyu tonton Ibrahima macha allah ñu ngi si cinéma Wakaam benn grossiste moo fa am boobu rek boo fa demee boo ko laajtee dañ koy jaay détail dañ koy jaay en gros loo bëgg si warga bi boo demee foofu di nga ko fa fekk loo si bëgg aussi dañ la koy jaay donc daw leen dem grossiste cinéma Wakaam ngeen laajte 3X bi ngeen daal di koy jël waaye itam dama fay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Ousmane Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam mu ngi foofu cinéma Wakaam di ñaw di fa def lu am solo ndaxte comme ni ma ko waxee mu ngi noonu boobu ba léegi appelu daaw moo ma solo loon barki dee moo njaay si 8 mars bi moo ma ñawal ñaw bu rafet macha allah série ab sa daal di may jox jasneer bi mu daal di koy kuppati def ko ñaw bu rafet dinaa ko sol si koor gi sax ndax li ma ko sol noonu doyalu ma il faut ma sol ko ñu jëlee ma lépp wane ma lépp nu mu mel ah ndax mu kontaan ndaxte boobu dama toogoon si ginnaaw table rek gisuñu ma il faut ñu gis ma man il faut ñu gis ma man il faut ñu gis ma mooy sol tay baas def jupe def toq tay baas def sama toq tagal boobu taj ayca 78 la 116 82 38 mooy numéro bi boo leen bëggee foofu ngeen di woote jàppaleen si woote leen foofu ah mu ngi noonu man sama téléphone bi xam ngeen ne man du ma jël fii appel waaye day naax kenn sànq mu ne ma sa téléphone bi dama si oote rek waaye du ma jot man duñ ma oo man da ngeen di woote si numéro télé bi nee naa leen mu ngi noonu si bas écran bi jël leen ko ngeen daal di si woote 78 116 82 38 ay ci régie ma daal di dawaat léegi rek nga jox ma beneen clip ñu jël ko daal di ñëwaat léegi si plateau bi. Wally Ballago Seck kenn tu moom ci même réew moom tam macha allah tabaarakaala lu mu def a gën lu mu deful moom sekkeen bi ah bëgg na ceeb. bëgg na lekk mais des fois il faut ñu di leen baal ndax comprendre nañ sekkeen yi ak jaween dañoo bëgg lekk ah ñun bu ñu lekk turu yàlla ngi dundee Wally jàppal ne foo mënti nekk jamono ji bëgg nañ la bu baax a baax di la kontaane ah doomu ndayu El Thioune doomu ndayu El Thioune la ah El Thioune doomu ndayu PS Shop ah mi ngi noonu bàyyi su lay bu baax mi borom yëre yu baax yi macha allah PS Shop moom tam kenn du moom waaye tam El Thioune tam kenn du moom ndax moom doomu ndayu Wally Ballago la saa su nekk rek di ngeen ko gis mu dem foofu nga xamante ne fa la Wally di defee ay yëfam macha allah tabaarkalla ah faramaaleen bi man dinaa xool si nooy ooree ak nooy dogee il faut mu xool ji loolu man damay xool ji ñi star yi li ñuy dogee ak ni ñuy ooree il faut ma dem di leen bett ci xool ni ñuy ooree ah il est temps ma def loolu ndaxte boobu ba léegi maa ngi koy waajal ah incha allah nee naa leen koor gi incha allah da ngeen am biir télévision Jama TV émission yu bees tax waaye itam ay yeneen innovation ah yeneen i jàppale. yeneen sponsor parce que koor gi daf di mu laaj dafa bëri donc dañuy nuyu ñëpp rek di jaajëfalaat ñëpp macha allah nee naa leen tey démba bésu jaloore la woon tey it bésu jaloore la tey gis ngeen li ma noir blanc tey damaa noir blanc parce que démb dañ maa sagal am Souleymane Dieng nee na ma dama gaaw a suur nee na ma yow kon da nga jóge fii ba ci jël sa noir blanc nii sol ma ne ko damaa bëgg noir blanc rek damaa bëgg noir blanc moom sama yëf la wax dëgg yàlla li may sol lu si ëpp noir blanc la li may sol lu si bëri dafa am noir blanc donc max noir blanc démb la woon boobu xaw ma ASC Jaloore ay ca mi ngi noonu fépp fu ñu mën ci nekk rek ziyaar nañ ko waaye itam Ahmed Seyni ñu koy wax Sekkiz macha allah yow mention spéciale président ASC Jaloore ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax kooku waliwu la kooku boo ko gisee ni mu yaroo ak nu mu noppee non ëpp na président amal jàmm yàlla sa jàmm yàgg yaa sa mag ju baax jooju borom Sidi El Hadji Malick moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam sekkee ñi la bokk moom président ñoo bokk nekk baay président ASC Jaloore ñu leen di nuyu bu baax a baax ndax démb dañ ma accueillir macha allah dañ maa ubbi seen kanam waxtaan ak man waaye itam nag il est temps nag nawetaan man nawetaan dama ko naan dégg ñuy nawetaan pour man ku gagné final ko gagné da ngay am ay millions xaalis bu bëri ak coupe dégg te yow waaw kon nawetaan buñ footballee pare coupe kese dañuy gagné noonu coupe kese amul xaalis non man du ma seeti nawetaan ku ma déggal bàyyil nawetaan ba mu am xaalis parce que da ngeen jël seen xaalis tam di ko ci dugal te du génn non ça c'est pas normal tamit il faut ñu waxante dëgg donc ñu ngi si monsieur le maire
monsieur le maire ñu ngi la siy woo si ñi nga xamante ne ñëpp ñooy wàllum sport ndax sport ñu ngi leen di jox seen gëdd dañuy joxe ñi nga xamante ne ñoom ñooy équipe nationale bu Sénégal ñi nga xamante ne ñooy sport bi il faut tam ñuy gestu ñi nga xamante ne ñoom ñooy def nawetaan si zone yi parce que tey équipe nationale bi dëgg la jàpp leen si baax na trop waaye tam il faut ngeen war a di gestu ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk si football te demaguñu équipe nationale. ndax tey ñoo ngi di football mën nañoo demee équipe nationale ëllëg donc il faut yéen itam ñi yor sport bi ñu leen di woo encore une fois di leen ñaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire gox yi il faut ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sport bi parce que tam yéen si ngeen bokk zone yi zone mooy sa quartier yëpp nga organiser nawetaan donc minimum boo organiser nawetaan war nañ la gestu am loo xamante dañ ko teg sa loxo su ko defee rek mu mën a neex feet bi mën a neex gën a neex sax laa parce que feet boobu day nekk feet bu rëy ton feet yu rëy yooyu pour nga def ko il faut nga am yenn moyens yi macha allah comme ni ko yeneen ASC yëpp di defee xam nga des fois ASC Guissol jël na fi coupe ñu def feetu bu neex lu mat ay presque ay weer kay ñu koy feetu xam nga loolu déjà xaalis la donc yow nga gagné sa coupe amoo xaalis loolu noonu nan ngay defee sa feet ak nan ngay joxee prime say joueurs te joueurs yëpp war nañu am prime donc yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk di yor sport bi jàppale leen ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay nawetaan ci quartier yi su ko defee ñoom itam ñu mën a am gis seen bopp gën a sawar si li ñuy def ndax parce que nga football ba pare war a am prime am prime bu baax nga pare ñu lay jox ay 5000 ak 10 000 loolu moom wax dëgg yàlla doxul il faut ñu geesuñu jàpp si ba képp koo xamante ne rek def nga nawetaan zone yëpp nag laa zone yëpp ñu nekk si àdduna bi ñu def seen nawetaan il faut ñu jàppale leen bu ñu ay am match quartier bu nekk ñu may la temps wala ñu jox zone bi temps nekk quartier bu nekk jox ko temps ku gagné am nga temps loolu mooy minimum wax dëgg yàlla mooy tax ñi ñi sawar mais ñoo xam ne da ngay jël sa xaalis dem nawetaan dem si sëriñ fay say joueur def li ngay def doo si am dara boo paree nga football ba pare nga jël coupe bi ne la voilà coupe baa ngi nii nga jël ko zibile coupe bi pare xaalis bi fu mu jaar yéen tamit man nawetaan bu fekkee noonu la continuer man du ma dem stade di fay ay xaalis ñuy dugg ay kii yooyu de ay nawetaan yooyu de wax dëgg yàlla dara boo si jóg day fekk mu jar ko donc yéen ñëpp la ñuy waxal nag waxtaanaat leen seen biir maire yi waxtaan leen ak ministre du sport bi moom mi nga xamante ne moom mooy Yankhoba Diattara moom ku baax la booy waxtaanee moom di ngeen trouver solution wax dëgg yàlla ba tax nag léegi ku fi defati nawetaan rek di nga am loo xamante ne danga koy teg sa loxo nga mën si def say achat boo paree mën si fay say joueur parce que ASC bi mën loolu yëpp ñun bi ñuy bëggee dara dañuy dem di ket maa ngi dem si kër bonne volonté yi nga xamante ñoo nekk si quartier bi di leen laaj xaalis loolu man defe naa war nañ ko weesu war nañ amal loo xamante ne ñoo ko amal suñu bopp ku ñëw fekk ñu ñuy defar day doole ko rek mais dañu dem kër kenn di ko ñaani jàpp leen si loolu pour mu mën a neex ay ca Régie joxaat ma beneen clip tey daal nii laa émission bi tëj koor gi tey daal man sentiruma sax dama nekk si koor sax parce que tey añu ma man su ma añul si laa gën a am cawarte di def émission yàlla mën naan 3x bële ëpp na ay ka Régie jox ma beneen clip foofu bu baaxee su ko defee bu ñu ñëwaatee waxtaanaa tuuti rek du yàgg parce que léegi nag dañuy changer heure koor gi il faut ñu wàññi heure yi parce que mënoo oor tam toog fii rek ci wax doo lekk doo naan ci loolu dafa metti ay ca Régie baax na jox ma ko mu ñëw looy saaf xanaa xamu ni mbëgg dafa ànd ak conscience ak patience lu ko may rek ma dagg silence dàqoo ma lay xalaat gisa yombul borom damay bëgg a miin boobu lay jippi dama xorom fa may wax su ko ba mu saf
Assane macha allah ñoom itam ñu nekk ñu baax ñuy am yitte ñu mën a joxe. man damay dem ñu yebal ma ay mbuus ay tissus yu bëree bëri moo tax ma ne leen koor gi du yomb ndax koor gi dinaa may ñi ay jàllaabi dinaa may ñi ay yére koor yu ànd ak kol loolu nag su ma koy def dafa fekk ne dama koy def si ndimbalu ñeneen waaye sama doole kese mënu ko donc ñooñu nga xamante ne ñëpp ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale te bëgguñu feeñ bëgguñu ma wax maa leen di remercier bu baax a baax ndax ki bëgg nga dem rek mooy ki lay puus ki lay puus rek mooy sa waay yow jàppal ne ki lay puus rek moo la bëgg ku la puusul rek bëggu la xam nga nit nga nekk si dara nga koy découragé loo tey nga fekk kii di liggéey maçon wam di gañe xaalisam nga nekk yow wunu nga am liggéey lu gën lii lu tax ngay def lii di ko découragé loo ale ko nga encouragé ko non Sénégal ñun duñu dem ñun wax dëgg yàlla ñun duñu dem dañuy xaar parce que doo gis rek dafa am lu tax yow nit ki nekk dimbali ko jàppale ko puus ko mu dem mais bu ko ne lii de nangam wala lii de nii si tit ay kenn du sama yaay sama yaay da ngeen di dara dëgg lii léegi lii mooy li nga ne lii de moom nangam lii de sama yaay yu tumbaay la ngay def ay ca mi ngi noonu jëf gaan tabara waaye maa ngi nuyu bu baax a baax Seynabou Thiaw Assane Mar maa ngi koy nuyu ñu ngi ma koy jiiñ nag waaye du moom ba naturellement bi la bii naturellement man laalu ma dara Assane Mar c'est naturel je ne comme ça c'est ma bàjjen kii maa fait le damp ay ca mu ngi noonu sama bàjjen moo ma damp donc dama sama yaay ma damp ak sama maam Dramé kaa ngi soose borom site El Hadji Malick moom kenn du moom macha allah maam ju bëgg ay sitam la moom maam joo xamante ne day xool si loo nekk yëkkati yére nag jox ma yére bi damay bàyyi ba koor gi ma jël ko sol ko incha allah rabbi Dramé kaa ngi soose yow loo dund doyul nuyu waa si El Hadji Malick yëpp bàyyi ma kenn nuyu fa Binta sama yaay ji ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ay xaritam lañ ay am di jàmmam lañ nuyu leen bu baax a baax waaye nuyu itam Ami Diouf Chéri Badou Diagne depuis leew na maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa HLM Géej du ma leen fàtte billaay ndeysaan waa HLM Géej samay xarit lañ waa HLM Géej jàppale ne maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waay yéen ñëpp nuyu fa ñoom Tata Diarra waaye dem ba côté OTV nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Tata Fatou Diagne maa ngi koy nuyu waaye nuyu aussi PDG bu OTV moom dama ko lakkal Papa Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa OTV yëpp bàyyi ma kenn personnel bi fa nekk yëpp nuyu naa leen bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye kenn du alias Kaccigo tonton Moussa toujours dama leen koy wax nee naa leen ki la jàngal mënoo ko fay wax dëgg yàlla ndax ku ma gis avant ku ma xamoon avant xam ma après xam ne y'a beaucoup trop de changement y'a beaucoup plus trop de changement barki yonent bi kenn du moom tonton Moussa comme ni ma koy waxee toujours rek nee naa chéri Tata Nogaye daf ma fekk nekk ma dara wax dëgg yàlla mu jël ma entraîné ma di ma teg si yoon di ma wax naka la nan la macha allah ba yàlla def tey ma mën a demal sama bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko remercier bu baax a baax moom tonton Moussa alias Kaccigo borom Mérina borom OTV kenn du moom inspecteur ayca ñu dawanteeg heure bi régie bu dee beneen des na foofu rek nga jox ma ko su ma ñëwee daal def tàggoo barul tàggoo ñu daal di teg suñu saison divertissement musical ba koor gi passé ak jàmm ayca anu tous tasa dara du xew actuellement on fait le buzz actuellement je fais le buzz mais actuellement Jalooré fait le buzz à Ouakam macha allah mi noonu dañ leen di féliciter waat encore une fois ndax tey dama ne woon wax dëgg yàlla xam nga duñ ma tooñ des fois ngi tooñ ma ne ma yow waa gii soor nga des fois dañ may tooñ ne ma waa gii soor laa am na yoo xamante ne duma ko nangu waa Gisoor laa waa Gisoor dañoo fair play barki yonent bi balaa ngeen koy xam ngeen xewle waa Gisoor dañoo fair play man tey suñu ma waxoon ne man doomu Guy Soor laa li ma defal Jalooré démb ak tey wax dëgg yàlla tabaarkalla xam nga yàlla def nga nangu dafa neex nangu moom jël na cëru bañ dafa neex loolu dafa neex nangu leen rek yàlla moo ne waaw ASC Jalooré yàlla moo ko ne waaw donc nag ñoom ñu daal di koy jël si anam bu sedd guy comme ni ñu koy waxee coupe bi jik leen macha allah toujours dama leen koy wax nee naa Wakaam gépp ñu ngi leen di félicité ndax coupe bi Wakaam na nekk ba léegi génnu fi kon ça veut dire que Wakaam a gagné du Jalooré kese de waa Jalooré yéen laay waxal yéen kese moo leen coupe bi dañ ko bokk ak waa Wakaam ndax coupe bee ngi Wakaam ba léegi génn Wakaam donc jarul xeex jarul xuloo jarul dara macha allah coupe bi weñ la nga boo toogee ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam yëfi ni mu demee ba ñuy waxtaan ak yow danga naan kon man la moo tax match amee ñi fi nekk di xeex ñi nekk di sànnante xeex wala ñuy rayante pour lan
ñi si kaw xam nañ li xew dañuy waxtaan ak jeunes yi mais xale yi ñoo dul dégg des fois nga déggee xale yi dëgër bopp ni man duñu dégg de ñun dañoo dëgër bopp. donc mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfalaat macha allah di wax ñëpp rek incha allah ñu xaar ñu bu soobee yàlla si weeru koor bi incha allah ñu ñëwaat ak yeneen i anam ndaxte Mayna Show dañ koy soppi tur bi dañ koy soppi Mayna Show bi duñ ko tuddee noonu duñ ko tuddee Mayna Show Mayna bi Mayna la lañ si def sax Mayna si weeru koor gi sey ay lii mais Mayna Show bi moom show bi du amati show bi du amati dinañ ñëw ak beneen anamu weeru koor wax dëgg yàlla ku xam ne weeru koor xam ne weeru bu sell la weeru jaamu yàlla la weeru def lu baax la donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan ak foo leen mën si nekk nee naa ne weeru koor ba loolu mën si lu baax def leen man weeru koor dafa am ñoo xam ne dañ may jàppale dañ may jàppale à ce que may man di def man ndogu yi may def di maye li may war a maye ñeneen ngi ñoo ma siy jàppale man sama doole kese demul donc ñoom ñëpp maa ngi remercier waa di leen waxaat dañu xaar te xam ne dinaa ñëwaat man dama mën a ñaan man comme ku ñu yàq ma est-ce que yàq ñu ma tamit mais li may dem di uti ji dama koy indiwaat ñu daal di koy bokk donc loolu dara la loo xamante ne man defuma ko ñaan dama ko def comme si dama waroon mënuma damay xool ñi nga xamante ne ñoo mën ñu jàpp si li nga xamante ne moom moo am donc mu ngi noonu dañuy wax ñëpp rek képp koo xamante ma nga def lu baax si weeru koor gi def ko yokk ko def ko yokkal ba mu sës ndax xam ne loo si def rek suñu borom daf la koy daal di fulalal donc loolu jar naa daw ba dee donc weeru koor gi dinañ ñu am incha allah à partir de tey laa ngi def émission Mayna Show donc Mayna Show bi si beneen anam laa koy indee da ngeen gis tur bi incha allah ñu changé ko ba weeru koor bi passé bu soobee yàlla mais dinaa ñëw animé chaque jour 17h ba 18h lay arrêté 17h 18h une heure de temps est-ce que di ngeen am une heure de temps sax góoma ko ça dépend fi sama capacité muñ de koor fu muy toll fu mu toll rek ma daggee ko foofu mais daal yéen jàppaleen 17h ba 18h ngeen chargé téléphone yi toog te xam ne incha allah rabbi weeru koor gi du yomb dinaa bëri ay bagages yu may maye dinaa bëri lu may maye si table bi loolu duñ ko waxagum léegi dañuy bàyyi bañ ko ak jàmm à partir de tey nag incha allah laay daal def tàggoo budul tàggoo biir Mayna Show di leen jaajëfal di leen remercier encore une fois di leen baaluwaat ak weer bi ñu jëm nii nekk weer bu gën si ñun ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilah rabbil alamin kenn bañ a manqué ñu fekkee que ñun ñëpp ci tal ko ñu woor si jàmm ak salaam yàlla mën na lu ne nañu woor si jàmm ak salaam daal di ko waree at si jàmm ak salaam képp ku poosam diisul ñu ngi ñaan yàlla sa poos diis balaa ñuy ginnaaw suba képp ku amul yenn yi sa kër yàlla la yàlla dimbali may la ko waaye man itam ñi nga xamante ne fa laa daan dem ñoom itam nañ ma xaar te xam ne dinaa ñëw te dañ ma jox li ma war a joxe donc man nii laa fi nekkee maa ngi leen di jox di dege jeudi incha allah ma daal di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne jàpp nañ si liggéey bi ka nekk si régie ba ma jaajëfal ko jaajëfal caméraman bi en même temps moom la jaajëfal sponsor yi 3X jaajëfal aussi Bas borom Dara Khoudoss cosmétique jaajëfal Nafika borom Jamal accessoire Nafika mu baax bi Nafika mu dal mi Nafika mu bëgg Mayna ndax day jékki-jékki rek toog jël dara ne ma kaay jël lii nga sol ko xam naa dina la jàpp loolu baax rek moo koy def Nafi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom marché Wakaam waaye itam nuyu ak sargal ki nga xamante ne moom mooy Xaadim tatouage macha allah moom itam ndax saa su événement gotee dañuy faral di liggéey si loolu Xaadim maa ngi lay jaajëfal yow itam di la remercier di wax tamit nga waajaat madame Xaadim yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax yow itam nga waajaat waaye itam maa ngi remercier bu baax a baax Mbay style ndax moom kenn du moom macha allah Mbay boobu ba léegi man ak moom ñu nekk di def lu am solo ba léegi ñoo si ànd waaye itam remercier bu baax a baax ak ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Baye Souley mu ngi marché Wakaam si kaw Baye Souley couture Baye couture macha allah moom tam dafay ñëw ay yére rafet moom tam gis ngeen li nga xamante ne moom la def ak man fan yi pa te du bàyyi ñun ak ñi moom lim ñëpp dañuy liggéey incha allah si weeru koor gi ñu leen di ñaanal ñu ko si jaam ak salaam remercier waa Jaloore waa Jaloore ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu championnat ren fii si zone 5 bi ñu leen di féliciter waat encore une fois di wax rek ne bu koor gi bu jeexee incha allah Jaloore dina wàcce donc nañ ko waagandoo et ñoom ñëpp dinañ si invité bu soobee yàlla waa Wakaam waaye dinañ si ànd ak li nga xamante ne moom mooy télévision bu baax bi di Jama TV ñu leen di remercier ñëpp mu jaajëfal sama yaay bu baax a baax jaajëfal samay rakk ndax bu du woon ñoom tey amaana lii du am maa ngi remercier bu baax a baax di leen jox di dage ba jeudi incha allah merci beaucoup kooru jaama salaam